macha allah kàddu yi am na solo mais ji bi mu mel ni aar bi dafa am ay mbóot yu baal maak loo bëgg a wax. yow ji bi yow goromaar déedéet. noppi naa waaw loo bëgg a wax. aar bi mu mel ni dafa am ay mbóot yu sew yoo xam ni moom mooy waral des fois ay parents yu bëri duñ nangoo ba bàyyi seeni doom ñu dugg si. mbóot yi yeneen mbóot ko benn façon mbóot la. mais aar bi am na yoo xam yéen ñu koy jànkonte seen biir. bon gis nga nit benn moo ci métier bonul da ngay dégg souvent ñu ne boo nekkee artiste rek bandi nga jigéen ñi ay saay-saay lañu caga lañu déedéet du ci aar bi rek te it nit boo nekkee ci dara da nga koy fullaal fay dal ko aar bonul de mais ñi koy def ni ñu koy defee ñoo bon mais aar bonul aar dafa noble aar ay nit yu yiw ñoo ci nekk artiste muy musicien di keneen di comédien la nekk mais ay nit yu yiw ñu ngi ci ñu xam seen bopp xam seen valeur xam fi ñu teg seen tànk mais ñooñu dañ cey jox rek ku ci jox moom da ngay déraper rek mbir mi boo ko jàppee fowukaay mu fooye la boo ko jàppee liggéey tôt ou tard dala koy fay bu dëggoo ci yow maanaam da nga koy tarbiyu da ngay xam li may def lan la ñu bëri ngi dugg ci aar xamuñ sax li ñuy def lan la muy musique bi muy théâtre nañ ci jox rek ñoom lañ leen xam ñoom lan la ñu wut mais loolu bul sonal sa bopp bu yàggee gis nga aar du fen bu yàggee nii la ngay def maanaam tame la rek bu yàggee li baaxul yëpp suuf la jëm donc booy dugg si mbir da ngay saytu lii lan la bëgg ko par amour nga def ko soxol def ko sa liggéey mais pas di ko fawee loo fawee ma fawee la même bu dul aar bi sax loo fawee ma fawee la aar bonul de aar ñu noble ñoo ci ne ñu baax ñoo ci ne ñu yiw ñoo ci ne waaw loolu nga bëggoon dégg. jërëjëf mais ji bi nas naa li am loo xam ne dund na ko si aar bi mu toog ne su ma yëgoon bon bëri na de bëri na am pagaay parce que déjà am na ñoo xam dama leen defoon référence mais ba ñu amee fu ñu doon dem ma gis li ñu mel ma ne donc ñii non du ñuy laay seetaan ci télé ñi ma defoon référence bëgg leen non du ñuy mu metti ma nag su ma suy di su ma xamoon loolu def loolu moom mos naa ko wax mais après su ma suy di seeni mbir la maanaam nit di ko gis ci télé léegi bëgg ko ngeen teg nga bañ ko bu ngeen toogee rek ngeen bañ ko parce que jikko ja bul xool rôle bu muy dee nit dinañ ko jox rôle bu baax fekk nit ku bon la nit ki dinañ ko jox lu bon fekk ku baax la du ci personnage bi loolu metti woon ma trop ma naan mais ñii duñu ne nit te ay kilifa laa la wax ne ay kilifa su ma suy di su fekkee li mooy aar ma damay bàyyi dem ba ci biir ma ne non man naa topp li may topp mais dama bëgg nit looy def nga naan nit ñi mel leen sangam muy ci sëriñ bi muy artiste comédien muy musicien bi looy wax nit ñi ñun Sénégal lañ nekkuñu Europe dañoo am ay coutume dañoo am ay réalité looy wax nit ñi na fekk mu ngi ci yow bu dee bis 10% c'est très important parce que damay faral di dégg naan suñu toog rajo télé naan dañuy yeete yow yeewoo maanaam di wax dëgg boo xam ne foo dëgg la maanaam muy sëriñ bi di wax dëgg te li muy wax du ko jëfe kooku du waxkatu dëgg nit looy wax da nga koy jéem a jëfe waaw loolu mooy nit. maanaam bu ñu déggee bu baax dafa am ñuy taxaw di woote loo xam ne nekkul si li ñoom. mais du jeex am pagaay du fi jeex toujours nga dégg ko saa waay gis nga mbir mi yarin la ci yar la gis nga yar fondement la am na nu ñu lay yaree doo gis dara ba mu fëkk sa bët wala mu dérapé la comme étage bi tey fondement dafa dëgër li koy daaneel yombul noonu la éducation mel nit ñi leen war a yar dañoo war a yaru nit dafa am éducation nit ki dafa war a dëggu parce que wax naa ko barki dem ma ne Sénégal dafa bëri ay jullikat mais bëriwul ay jullit jullit du tooñ moromam jullit du xas moromam jullit du teg ci moromu jullitam lu ñaaw nit da nga koy suturaal tey bu ma gisee tey maam jaar def loo xam ne neexuma dama koy woo ci pet si sutura yàlla man ko maam jaar lii ak lii wala gis nit di dem muy këyën kii mu ngi mandi xool nu mu mel mais de bu ko jàppee nit man na te bonul nit jaay na boppam te bonul lu ko manqué mooy conseil tey muy man di yow di keneen ku amul conseil ba motul déraper donc woo ko si pet xool li ko métti boo ko mënee faj ko boo ko mënul ngeen ànd
nekkal ci moom del wax parce que adduna bi loolu la ñu am tey boo gisee ñëpp ñu bëri di sànku loolu moo leen manqué parce que ndeysaan boo nekkul gor rek di nga def loo bëggul def xam nga gor mënul yuuxu mënul sàcc mënul yuuxu donc ñun ñoo leen war a jàppale ñun ñoo si war a jàpp ñun ñii ñoo war a jàpp si ñooñu dimbali leen ñu ñëwaat ci société bi parce que bon nañ ko bàyyi rek bu yàggee bon mooy loolu mais Maam Jaara Sénégal bari na ñu baax de mais c'est que bon dafa gaaw a fës bés boo waxoon fi benn affaire tey nga dugal ci internet lu bon fës na mais ñu baax ñi dañoo bëri Sénégal yar rek moo ñu manqué ñenn ñi yar éducation su ko ran macha allah ñu amoon mbégte de excuse me jéggalu de macha allah c'est-à-dire am na solo ñu ba bàyyi la nga tàggatoo mais nag da nga ñëw si mu bi ñu tamit ñu xam ëpp mu maanaam mu yi ngeen baal ma tey bu ñu tàggatoo nan lañ koy utiliser. xar ma tàggatoo ci wax ba rek terminé fële. ba tey di sant sama famille bu baax parce que ñoom it ñu ma soutenir lañu di ñaanal sama yaay yàlla na ànd ak wér sama papa fu mu tëdd yàlla na ko yàlla yërëm moom ak mbooloo mi jullit di sant waa Malika di leen sant bu baax ñu ma bëgg lañu lu may ñaanal lañu wax dëgg yàlla ñu baax lañu di sant yaraax bi ma dëkkoon di sant sama am di jàmm yëpp waa Sigi surtout fa la dooree Sigi di leen sant bu baax a baax a baax en tout cas di retourner waa di remercier waa GPS Babacar Samb le réalisateur ak Fallou le producteur ku baax ñu baax lañu waaw donc Maam Jaara merci beaucoup ci li nga ma dalal vraiment kontaan naa ci trop parce que fierté lañu man tey nga dalal ma man maa am fierté du yow waaw yàlla na yàlla taxaw nen ne aussi di ko remercier bu baax moom it ku baax la waaw wujja iti mi teewate oh iti oh iti mi teewate ah mais yow la moo tax à chaque fois nga te tam ba wax naan ni bu ma la tusu woon de ma ne la bu ma bu toowa ba ma saaga damay fayu de fay man tooy fay waay Maam Jaara jërëjëf kontaan naa trop da nga bëri histoire na looy sa problème toujours nit bu waxee rek nga indi histoire doy na ça va baax non man du doma xas de dina la xas doy na Maam Jaara c'est fini mbaalo yo dulu tubaab macha allah lii la leen indi loon tey muy ji moom incha allah macha allah di am tamit ko contentement di la remercier bu baax si invitation bi tamit képp koo xam te moom mu ñu doon seetaan macha allah ma ngi am ko contentement bu baax te di la wax rek li ki ma solo mooy ba fa daa leen bi bindal ko contact bi di leen jox di daje ba beneen yoon te tamit di leen wax tamit waaw ma ñu ti di ñu tëjee ko lii at tipiti at waxuma la tipiti de bul yàq woy bi wañu piti wañu pata wañu piti ti wang wang tapa pambar pet pet wañu piti wañu pata wañu piti ti wang wang wadam Jaara merci coupé